dañuy jàll question bu ci topp rek mooy dem ñu bëggoon waxtaanee wàllum daara yi parce que dañu seetlu ni jamono yi ñu nekk parents yu bëri waajur yu bëri dañoo bàyyi comme ça dañu mel ni dañu xaw a ragal jël seen doom yi di ko yóbbu ci daara yi parce que tout dañuy dégg souvent ay jëf ay ñaawteef yoo nga xam ne day xew ci daara yi yu ngi mel ni ñuy xaw parfois dañuy brutaliser ndongo yi parfois am na sax sëriñ yuy dem ba di sàpp seen i taalibe lan ngay wax si loolu. danga naan dama lay laaj. ñi nga xam ne dañuy waxal sëriñu daara yi ne dañoo def lii parce que boo ko tuddee direct day mel nañ ci ànd. yow mii di ma laaj ak yow mii sama caméraman ak man mii ku nekk ak kële toog ñun ku ci ne waxal nañ la loo deful. mais du ñàkk am na ñuy def. non pardon rek ma yeggali. man du ma question rëbëj. dama ne yow waxal nañ la loo deful. waxal kii lu mu deful. wax loo ma lu ma deful. ci loolu ngay dëgg ba buñ la indilee wax. teeyal wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu dañ ne la yow mii di laaj buñ la indilee xibaar bu leerul demal nga leerlu. léegi nag di nga xam nga Sénégal lu fi am. man dañ naan Iran moo def nàngam baa Iran moo wax nàngam nga ñëw laaj ma ne waxuma ko ñu ne waxul dëgg moo ko wax waaye léegi noo mën a dëggalee ñi nga dégg ti dëggaloo aalikalaj bi xam nga loolu am na Sénégal yéen day am lu xew yéen ngeen départ ak seen caméra ñëw ne waaw Iran ñun dañuy dégg nangam ak nangam ak nangam ñu ne yaa ko wax ndax yaa ko wax ma ne déedéet kon la fa des mooy Iran tontu na nee na waxul kon ñépp li ñu war a d'accord mooy kon na ma jéggal man kat dama basé woon ci waxi nit ñi gannaaw moom mi ndey mbili gi waxul nag nañu baal loolu moo doon dëgg waaye da nga dégg ko ne waaye mooma nga ne ko foo ko teg mu ne dama koo foog rek seetal Sénégal ni muy doxee man mënuma gëm gis nga sëriñu daara ak yonent ak malaaka ak jinne yëpp kenn muy kilifa gi di buur bi muy yàlla te ku ci ne am na lu mu ñu àtte gis nga muy Iran muy keneen jàng téere yi du tee bu dëgg jotee ñu teg la dëgg dama wax ne su fekkee ne kenn ku mën a doon benn jaamu yàlla wàcc na yoon dañ koy teg ci yoon su fekkee yër nañ ne wàccul yoon da koy libéré mu dem yoonam mais man duma far ay neen léegi-léeg nga dégg ñu Iran daa faral kii non faraluma kenn man ni ñuy waxee laa dul waxee tey bu ma la déggaloon dara mais du ma ne yaa ko def non dama naan dégg naa ñu ne yaa ne dégg naa ñu ne yaa def ngeen ne defuma ma ne la wasalaam man lu leer laa bëggoon ñëw naa fi mu war a leeree mooy yow pare naa su ma demee sama site la muy bind mooy dem naa ci moor laaj naa ko nee na deful kon na ma jéggal man dama déggoon bind ci leer na mais dañuy jël waaw mais kaay ma wax la sëñ bi oustaz bu njaaloo ak yow mii dul oustaz ngay élève bu njaaloo yéen a bokk àtte amul àtte yi du ñaar man ma njaalo ak yow nga njaalo ñoo bokk àtte téeméeri yar lañ lay dóor ma ko su fekkee nga marié dañuy bokk teg di ñu jàmba ñu dee ñoo bokk àtte ma ak yow mais nag la cay problème mooy Iran jàng na mais est-ce que jàng dara la ca jàng jotewul ak jikko dara loolu la nit ñi xamul wax naa leen ni Iblis sa raw ci adduna bi moo ci gën a wuyu. mais jàng du la tënk. non bu fekkoon ñu def ci yow jikko mënu laa tënk Serigne Touba boo masaa ñëw du la laaj ku la jur danaan ku la yar dafa am solo sëñ bi yar dafa am solo gis nga buñ la yaree su xam-xam duggee yaru. su xam-xam duggee yaru lu ñëw rek yaru moo tax alquran wax ne yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma yar leen xale yi ba pare doog leen a jàngal su ngeen leen jàngale ba pare ngeen yee leen ba ñu xam ne ngeen baleen mais jàng kese sëñ bi moo indi tooxi doona soo jàngee ti yaroo jàng ti yeewoo mën ngaa def lu ne mais pour jàpp ne xam-xam mën na tënk ni non dafay fekk jikko waaw day fekk jikko ci yow mu mën laa tënk mais bu fekkul ci yow jikko du la mën a tënk jikko mooy tënk nit jikko mooy firi jëf buñ la yaree yar bu rafet da ngay jomba fen dañ la daan yedd ne la góor nit ku baax du fen
nit ku baax du sàcc, nit ku baax du tooñ, moytul njaalo, moytul jëw, moytul sa deru morom, moytul ñu laaj la nga sëgg yaa ko jël ñu toppatoo muy dëgg, moytu ko. yooyu diñ la koy yaree ay moonu yoo xam ne dañ koy dugal comme ni ngeen di dugalee seen émission yi di ko dagg. su dara xewee ngeen dugal Iran wax na ci lii, dara xew ngeen dugalaat Iran wax na ci lii. noonu la ñuy dugalee éducation ci nit. moo tax Serigne Touba waxoon ne Serigne Fallou def naa ci moom yii, yar naa ko ba mu ne nër, ma jàngal ko ba mu ne ar, ma yee ko ba mu ne jar. Fallou doxal doom kenn mënu laa teree fël la benn bu yar amul nag Iran nekk woon da nga muy taxawaalu fu ma neex fanaan fu ma neex yendu bu may jekku jigéen di njaaloo moom su ma jekkoo sa alal sàcc ko fu ma toog lu ma wax damay fen aw ma kilifa. voilà Maam Mor May Jaxate xaw maam dafa daan wax ne ku wéerul yomba ba max. donc bu leen jaawale njàng mukk ne mën naa tey def nit lu bon. yar mooy tey nit a def lu bon ak yeewute. xam nga dafa am lu ñuy tuddee cicatrice, xam nga ko. cicatrice mooy léget, xam nga lii léget la. légetu yaram moo gën légetu dund. yow sa àdduna nga def ci jaar-jaar bu ñaaw loolu cicatrice la. sa doom mën na ko yàqal sa sët, parce que su bëggee yëngatu ñu ne ko li fi sa baay defoon. boobu cicatrice du faju mukk, amul produit bu ko mën a dindi. li nga cicatrice bi su ma ko toppatoo léegi mu dañ, parce que am na produit yu koy dindi. mais cicatrice su dund mooy légitu dund kenn mënu ko dindi. moo tax sëñ Tuubaa ne laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi dujaa fasa yén dëmu. bul fooyee sag ndaw boo màggee rëcc ko, bul sàgganee diine bu yowmal xiyaamee nga rëcc ko. moo tax jàng jotewul ak loolu dara. ku def yoon condamné na la, yoon condamné na la. soo deful yoon libéré na la. nañ seet ndax def am na. waaye nag buñ ciblé rek sëriñu daara yi gis nga yi ku jël sa doom yóbboo daara sa affaire la, sa affaire la. yéen ñi koy téye seen doom seen affaire la. loolu la tubaab bi bëgg, parce que ñiy xeex daara dafa am ñu ne seen gannaaw. kon mun nañ jàpp ni kon loolu campagne de dénigrement. dama ne ñiy xeex daara daa am ñu ne seen ginnaaw. am na loo xam ne man bu ma toogee ci télé Bougane wax ko, Bougane ne pat ku déglu da nga naan Bougane da ci ànd ak Iran, mais bu ci am loon du seetaan li. mais amul solo. yàlla nee na maa wàcc alxuraan maa koy aar, maa wàcc alxuraan ña koy jàng ña koy jàngale maa leen di aar. coow yi bari mënaluñ leen dara. yonent bi alxuraan la doon woote Màkka di ba ñu ne dañ koy rey mu gàddaay dem Taayif ñu toroxal ko mu del si Màkk, ñu ërtal ko mu dem Madinatu Munawwara. te yëf yi yaatu na, julli yaa ngi nii ñu koy teg ci télé yi direct te bu jëkk julli ñu rey la. alors dëggay mujj.